Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. acca ñu dem ci ñiisoo ñaaso këru bànneex li nga xamante ne bii moom moo nekk fële ca cité Fadia fi nga xamante ne bii tey moom moo di ci koñu pharmacie Ndingler bi numéro téléphone am 77 875 45 14 wala 77 877 31 49 ndey ñu dugg ci benn thème mooy thème jigéen ak set jigéen ñu si bëri seen borom kër yee ngi génn di doxaan wala seen borom kër yi dem takk ñaareel wala seen borom kër yi bu ñu wàccee sax duñu bëgg dugg ci biir kër gi wala seen borom kër yi duñu sax nangoo tëdd ak ñoom ndax ñàkk set ndax jigéen dafa war a set nday waaw émission bi mooy jigéen na jonge boo déggee jigéen na jonge ni mu ëmb bari na junior fondement jigéen set la fondement jigéen mooy set gis nga jigéen bu fekkee dangaa nekk jigéen ba pare setoo sa jigéen des na ndax xale yu bari junior rafet nañ nii rek jongama nañ nii taaru nañ nii mais koo ci fekk jëkkëram mu toog wala mu tëdd nga ne ko sa jabar dafa set day bañ a weer jabaram waaye danaan la sama jabar setul te set dañoo yaakaar ni setum ganaar mooy ci kaw gis nga jigéen dafa bari ay ruq junior jigéen ñi dañoo bari ay ruq tax am na ci xale yoo xamante ne setuñu dangay jege nit ki doo xam yow xet gu bon ngay gilli ci moom doo xam fu muy jóge waaye dama ni loolu dafay jeex ndax produit bii ma yore nii bu ñuy soo ñaasoo madame Thioune di ko jaay ci Fadia bii pour infection kese moo ko tax a jóg nday infection mën naa gaañ jigéen xanaa xamoo infection bu chronique dalay indi méttitu biir méttitu naq da dem na ba mën laa jural cancer de col de l'utérus parce que dafay dem ba lakk sa naq te yow doo ko xam mu dem ba sa kanam di xasan day dem ba di la jox ay picc yaa ilaha illallah te lu bari luy joxe infection xam nga lu koy waral produit yii ñuy jaay nga xamoo fu nit produit ni la bambara laa rek te duma bambara bi mooy kan madame Thioune ñiisoo ñaasoo borom Fadia nga xam ni 100% bambara la te moom ay produit mu lépp naturel la ci gàncax bi la jóge d'accord ñu di ko defal est-ce que infection te infection junior am na produit yooyu def sa kanam dalay jox infection di la xasan sa kanam dëgg la te produit yooyu xamuñu fan lañ ko defaree am na ci jigéen ñoo xam ne set gu ëpp da leen di jox infection set gu ëpp mën naa jox jigéen set gu ëpp mooy jël sa loxo te loxo dafa am wee tey say wee mun na sax am usine te yow doo ko xam nga jël dugal sa biir kanam di ko raxas bu yàggee dalay def infection te doo ko xam nga naan man lan moo ma jox infection ak nilon ngeen baal ma ci kàddu yi sili bu nooy dafa nilon dafay joxe infection bàyyi xale yi di sol duñ ko fóot sol lañuy def buñ ko summee ni man garaawul sol ko fekk yow mu ngi lay def infection boo xamante ni yow xamoo ko gis nga baa soo ko solee war ngaa mën a nuggal ndox ba mu tàng nga fóotee ko ba mu set weer ko ci naaj bu tàng boo amul naaj parce que am na ñoo xamante weer seeni baa ci ay terrasse c'est pas sûr ndax nit ñi dañu bon mën nañ la ci defal lu ne mais dangay jël sa ndox mu tàng nga duggal ko ba mu nugg nga sotti ko ci jël sa saabu ordinaire fóot sa baa ba mu set wicc nga weer ko foo xamante ni du am benn micro mais xale yi setatuñu waaw setuñu mais li ma leen di digal mooy ñi koo xamante ni dafa am infection mu sonal la loolu nga dem hôpital faj munoo ko kii nga xamante ni moo ñu sponsorisé muy ñiisoo ñaasoo këru bànneex madame Thioune mi ngi Fadia kii day dindi infection day dindi mettitu biir dalay lekkloo li muy def dafa bari boo leen ko woowee nag ci numéro bi moom dina leen expliquer lépp numéro bi nag 77 la 875 24 14 bi ci des 77 877 31 49 875 45 waaw 45 waaw 14 875 45 14 877 31 49 boo leen ko woowee dina leen expliquer ñaar yëpp numéro bi ñaar yëpp 77 la ñaar yëpp 77 lay commencé te boo leen ko ci woowee dina leen expliquer nan ngeen di jëlee ay produits ndax produit yi
am na retour Ndey te répété waatal ma numéro bi ma dégg. numéro téléphone bi mooy ñiisoo ñaasoo madame Thioune bambara bi nga xamante ni 100% bambara la dëgg la ay produit amul damaa jënd wala dama dem gaar ba non non numéro téléphone am ku ko bëgg a jot 77 la 875 45 14 wala ngeen woo ko ci beneen numéro 77 877 31 49 boo leen fa demee bépp produit pour jigéen mi nga fa li fa nekk ci ay produit kenn mënu la koo wax te benn bu ci nekk ak la muy jariñ ak la muy def ci nit rëy na mooy bii infection bi mais Ndeye nañ taxaw tuuti si infection bi. waaw infection nan lay feeñee ci nit doomu aadama maanaam ci jigéen sax. infection li muy feeñee ci jigéen lan mooy différence su infection ak perte blanche exemple. infection moo jur perte blanche. moo koy jur. d'accord parce que infection bu defee perte blanche mooy ay am na yoo xam produit yi ma la wax. lañ koy utiliser seen kanam naan dañuy safal pour seeni jëkkër. fekk ma ngi lay gaañ. am ñoo xamante ni sili bu nylon yi ñuy sol moo leen koy def. moo leen koy def. am ñoo xamante ne baa yi ñuy sol moo leen koy def te duñ ko weer fu am naaj. parce que naaj day rey micro. lii nag produit bii. boo ko jëlee li muy def. man mënuma la ko expliquer. soo woowee madame Thioune dina la ko wax. parce que ñi ko jël amoon infection seen jëkkër mënuñoo tëdd ak ñoom ndax xet gu bon gi génn ci ñoom ñoo ko woo ni ko macha allah man sama jabar yeex na laa xam. yaa ilaha illallah. kon am na góor ñoo xam ñoo koy jëndal seen jabar. ñoo koy jëndal seen jabar. ki ma fekke man mu def ko moom da ko jënd xet beeg yépp dañ dem këram laaj ko mu ni ko ki ma jaay produit bi fajaa la nekk. bitig bi mu ngi tudd niisoo naasoo. madame Thioune. mi ngi nekk ko ñu pharmacie Ndingler bi. boo jugee BRT bi. mu ngi lay féete droite. nga jugee corniche. mu ngi lay féete gauche. boo ko woowee dem palaasam toog di nga fa gis yeneen produit yu doy waar yoo xamante ni. di nga xam ne roy du nuro piir. dégg naa foofu mooy ruqu jigéen ñu bari fa ñuy laxasu dem di nuggi. gis nga li ma gën a neex ci moom mooy ay produit parce que moom day bambara 100% xam nga fii jaaykat boo gis mu naan bambara la jaaykoot boo gis mu naan man damaa nangam mais ay produit alxuraan lañ ko defaree ba pare dafa ànd ak dañ koy mocc bu ci nekk ak li muy def mais kii daal infection méttitu biir jigéen ju am xeet moo ci gaaw junior mais li ci gën a garaaw mooy am na ci lem boo xamante ni lem bii dalay neexal. lem bii. lem buy neexal. dalay tooyal. lem bii. day tax sa jëkkër bu la wonoon ginnaaw soo ko utiliser tuuti di nga gis loo xamante ni di nga ni moom dina ni man sama jabar ji est-ce que mooy ki ma takkoon yow di nga xam ni. changement am na. mooy tonton lem mi. te lem yi nag bari na ci façon. lem yu bari la. mais gàncax yi ci biir moo wute. dëgg la. kon xale yu jigéen yi yéen laay wax. ñi seen jëkkër woon ginnaaw. ñi seen jëkkër di toog 15 jours 1 mois du seq yéen dara. boo leen utiliser lemam bii boo leen ko utiliser. mais est-ce que lem bi ak lu góor dëgër bopp maanaam buñ ko jàmbee mu ñëw. lem bii. am na ci jigéen ñu bari ñu may seetaan. essayé nañ ko. nee nañ ñoom dañoo yaakaar ne dañu ne seen jëkkër dañoo takkoon ay bëtam. mais bi ñu utiliser lem bii. seeni bëti jëkkër dañ koo tekki. kon lem bi mi ngi def lu doy waar. lu yéeme. daw leen. jox ñu numéro téléphone bi. numéro téléphone bi encore une fois. 77 la. 875. 45 14. beneen bi. 77. 877. 31 49. jëlal ma beneen produit ñëw ma nag ci produit boobu. mi ngi noonu. produit bii moom kii parfum bii danga koy raaye booy tudd kii góor guy mer. moo ci gaaw. góor yi nga xamante ne seen xol yi dañuy mer soo ko laalee tëdd ba mu xeeñ sa jëkkër dootul mereti day reetaan di kontaan. góor guy fuññóoral loo ko def di ko saf soo ko defee jaxasoog moom yow di nga xam ne am na loo laal. laa ilaaha illallah. madame Thioune moo nekk nii
kii dalay attirer dalay protéger dalay defal lépp te day tax sa jëkkër bu doon mer day yàkkamti guddi gi jot gaaw ba mu kott la nga am loo xamante ni mu ngi koy yëg kon tànk mooy parfum bi kon tànk ni nga koy ko waxaat ma numéro téléphone bi 77 875 45 14 jëla ma ni 77 877 31 49 jëla ma produit góor bi nday produit góor bi moom may ma ci tuuti ba ma ñëw ci tusngal bi waaw baax na tusngal bi gis nga tusngal bii boo ko tusngalee jàkkaarloo nit macha allah day attirer nit d'accord kii attirer la tudd attirer dalay attirer boo ko tusngalee xool nit koo bëgg mu xool la di la sentir am yëg-yëg ci yow ba loo ko laaj mu may la ko tusngalam bii jommal ne nit man am na ku ñëw ci man ni ma tusngalam bii gis nga li muy ndaw nii noonu la doy waar bariwul de gis nga ko ku lu doy waar a ngi nii lu yéeme ngi nii nañ daw seet ji madame Thioune ñiisoo ñaasoo waaw nañ ko dem wëri tusngalam bii toj na dëkk bi de macha allah waaw mu ngi noonu waaw léegi nag waaw léegi ñëw si dernier produit bi léegi dernier produit bi produit wi xaaral bi ci gën a doy waar mooy ñi nga xam ne dañuy tabax si ji te bu ñu demee bëgg seen njëkk yi jox leen bopp seen lépp jox leen bopp nañ jël produit bi yaa ilaaha illallah mi ngi noonu gis nga bii waaw nu mu tudd xam nga lu muy dox xaalis xaalis mel ni tabax si baa ngi ñëw xale yi stressé nañ sangu am xaalis te seen jëkkër duñ leen may bu dee copain lañ am duñ leen may kii boo ko sangoowee am na lu muy àndal boo ko woowee dina la ko leeral def gis la ndax man essayé naa ko te wallahi ba ma ko essayé barke alxuraan karim gis naa ci résultat tey kii mooy sangu am xaalis sangu am xaalis loo banque boo ko sangu am xaalis dañ lay jox wallahi tey ba ma ko laalee tey démb la ma ko jox ma laal ko tey mais laal nga lu bari wallahi tey ñi soo ñaasoo daal waaw mooy këru jigéen ji la fi nekkal këru bànneex góor ñi stressé ñi bëgg xar nañ fexee dem mu jox leen lii du ay caaxaan de macha allah coppati rek macha allah ñu jox la lu bari macha allah léegi joxal ma numéro téléphone bi 77 875 45 14 77 877 31 49 31 49 nday ñu bàyyi la nga daal di tëj ndax xam naa ne yeneen produit yeneen émission waaw dinañ ci ñëw xaaral ma tëj bii nga xamante ni lii coppati la rek teg sa làmmiñ maanaam boo koy utiliser nii ngay def boo bëggee wax ak mu dina déglu jox la bopp lu mu am jox la danga nga koy def daal di koy macc dem wax ak moom boo ko maccee jàkkaarloo moom ni ko hey damaa bëgg nga jox mu naa ma ko xol lépp lu mu yor ci poosam dina la ko jox mooy kii te moom li ma gën a neex ci ay programme toq la waaw waaye toq googu ngay xeeb dina la jural lu ëpp non dama ni ñi may seetaan ñi seen njëkk yi bu tabax si jotee ñu seen ñu am stress parce que la ñuy fekki produit yi boo loo ci utiliser ci boo fa demee lim la ci wax soo demee da ngay mel ni yow yaay buur ba ñëw na dañ lay xaawil ba pare nag la tapis rouge parce que nag yaa seeti madame Thioune niisoo ñaasoo maasaara kër jeeg ji mi ngi noonu macha allah nday ñu bàyyi la nga daal di tëj déet balaa may tëj kii déblocage la bu bolekee munoo am dara maanaam bu si lépp nii ràpp kii day dox ci rab cat bët bu aay boo ñu la invité woon pala nga war a dem président seeti Diomaye ak Sonko boo ko sangoo macha allah lépp lu mu fekk seew cat lu ne da koy dindi kon blocage la muy njàmpe bii te dafa am leneen lu nekk ci biir kon gaay yi mi ngi noonu daw leen déblocage bi moom it dafa doy waar am na ñu bari ñoo xamante ni xam nañ lii parce que sëriñ su bari dañ koy utiliser mais bii da cee doy waar parce que nag macha allah kon nag gaay yi mi ngi noonu daw leen seeti madame Thioune ninga la mu jox leen ci produit yu baax yoo xamante ni lépp naturel la lépp te amul benn effet secondaire du am benn jafe-jafe ci yow boo ko jëlee da ngay kontaan te di nga gis changement bu baax yaag sa borom kër changement yaag nit ñi ngay jëflante ñu di la wor utiliser ko
kon nag numéro téléphone yi joxe woon nañ ko gars yi mi ngi nii ñu tëj ko muy 77 875 45 14 77 877 31 49 macha allah ñu ngi leen di jaajëfal mbokk internet yi nga xam te ne ñu ngi ñuy suivre fii ci Setsima TV seen mbégte la suñu bànneex ni ngeen ko bëgg rek lañ koy defee ak yéen xanaa rek ñu daal di wax leen rek ba beneen yoon incha allah jërë ngeen jëf mbokk internet yi. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.